Alham Production. Dobe Pro. Do you daw ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw. Ay ci téléspectateurs yi yéen a ngi gis Micro d'Or mi ngi show à travers Alham TV, la télé du Nord. Nee naa la fi lay xewee fi lay amee mais attention quart de finale bi mënta yomb parce que gis ngeen affaire nu muy tàngee nu muy showee vraiment man ça me dépasse pour le moment. On va passer pour le match numéro 3 mu dox diggante ki nga xamante ni moom mooy KB ak Metmo. Freestyle. KB mo tech. KB mo tech mo tech. Hey, mais KB mo tech. Yeah, gëmal yàlla gëm sa bopp man KB du tiita. Hey, don't boy, hey gëmal sa bopp non. Yeah, KB lu mu teg doo gis kuy teg. Don't hey. Don't wow jobal sa bopp moom sa bopp xel du solo xol bi xel du lu mu dem laaj mais xel du xel yàlla dëgg la bëgg ngay critique bi yàlla bëgg dëgg tàng maa goon tàng deret tuuru ma rey tante ennemi kortu nante jël bi ma lu motif kortu nante booy bi ma sànni pik da nga doon tante sànni woo da nga doon tante du ma tiit du ma tante booy non du ma tiit jobu nit booy maa ngi piin hey KB lu mu teg booy doo ko gis et met mu wala Adamo tay ma laal la oh hey bi bang bang assey dama ñëw pour jël final bi dàq la rab tef la ëpp la 30 fils planti si biir instant bi may teg may dugal ko Messi ma la rab bi sa kanam fu ma gis tiit dugg naal dafa saraxu mbiis kit jox maa ni rabal ngay cib men ma sakaloo woppi am ak luusi saaga sa ndey ngay wuyoo baay dàq la rab kon businessman yàgg di teg muy gën a tar dina gën a tar bay saf si yow bul dugg si man nax dina tar ba nga mujjee naax dina naax ba nga mujjee baax booy rab nga bëgg waay doo ko takk ana handicapé ak teg ci tànk mais que jos si banque di nga xalaat banque booy nank booy dawal nank booy jàng dawal dawe nank booy kañ ngay xam doo daan du xànk booy mani tey ngay xam doo daan du xànk booy mani tey ngay xam doo daan du xànk booy bitch Impro. Technique tactique dama war a raba dooma technique yow nit man demi ba demi nga bëgg nga dëmm no tàkk rek bëri bu tàkk rek bëri bu impro biir Alham Prod maa ngi teg di game impro say choose non ma impro say John non leer na sax booy non solo benn caleçon KB moo koy teg booy non boo booy na dama son KB moo koy teg booy ànd ak sama gel muy gën a son dox di dem di déglu samay son maa ngi teg di dem tourner fiston jàkkaarloog benn face benn caméra KB moo koy teg te booy non takku ma fis no caméra maa ngi teg di dem booy sant ma noomen caméra sant yàlla ba ma joxe fiston booy ñaari sant maa ngi sant Fall teg si sant yàlla met moo lay jàpp juutal laal ko jox ko clip bi booy ne Adamo maa ngi teg di dem ok bismillahi maa ngi tàmbali jàpp fi ay rappeur dagg seen tàmbali maa wallahi bul tiit booy ba ñaamali men moo si game bi dalay dóor ba dalay dàq ji improvisé di fi teg gis fi ay baaful mais booy bi dafa tilim xanaa bu muy ñëw baaful man li may rap dafa leer moom li muy rap dafa ful men moo ci game bi dalay dóor ba da ngay indi ful improvisé di fa teg gis fi ay machine sa bopp dafa ron demal nuyu ma washine men moo si game bi di ko teg takal la bin damay teg li may teg mu noo ko get xajul sa bopp improvisé di fi teg gis fi ay lumière te laa lay soppi góor jigéen def la marinière damay teg lu may teg xajul booy si sa bopp alma paak ak lañ seen ma pare pour dagg say coox rap RAP du li ngeen foog demal jàngi men moo si game bi Rhymes. KB ñu lay jox rim si mbedd. ayca yàgg naa ko teg du mu dugg mbedd KB moo koy teg xoolal booy bi doomu mbedd oh doomu mbedd maa ngi teg di dem di bind non sa dàll yi da nga dox si mbeddam pënd maa ngi teg di dem booy yow comme ku dëkk si mënd maa ngi teg di dem booy li may teg booy dafa leer non Alham laa koy tegee non du mbedd KB moo koy teg demal nga toog wal nga génn si mbedd maa ngi teg di dem booy impro booy laa koy tegee nii booy freestyle dong koy tayel dang si tayel maa ngi teg di dem KB moo koy teg jógal fii booy nga dem si mbedd non numéro 1 génnal numéro 7 duggal demal ci mbedd non yow dama lay génne fii maa ngi donc Metmo dama lay jox rim si kër. kër ah kër. yaa ngi ma jox benn rim bu tudd kër na ngeen ko ñàdduwaay ma pare booy dama koy tër ma ne yow du niveau dama lay dóor booy da ngay dër ma ne yow du niveau te laa lay dóor ba da nga yàgg tër yàgg sa
tilimaay da nga bëri heure men moo ci game bi di ko teg ba dëng koy mujjee wër man damay teg lu may teg mën a koo ko yàgg tër hip hop laay jàpp si biir xiir bi jàpp di la tër men moo ci game bi da lay dóor ba da ngay mujjee kër man bokk maak MC yuy taxawaalu di wër man damay rap lu may rap mën a koo ko tere fër men moo da lay dóor ba sa biir rëy booy da ngay mujjee fër du ma wax ak MC yuy rap booy di mel di dër man damay teg li may teg te laa lay boole tër alma ciment plâtre ma boole la dama lay dër men moo ci gembi di ko teg MC yii di fër rap laay def jarul booy si rimu booy dër du ma wàcc rim bi pare leen booy bi dama koy tër gars yi mi ngi show en tout cas taxaw leen vraiment affaire bi show na diggante ki nga xamante ni moom mooy Metmo from Cité Niakh ak ki nga xamante ni moom mooy KB from Sor Diagne ay ca gars yi joxante leen loxo affaire yi neexoon na merci beaucoup jàngeen jëf waay. Votez pour votre candidat en mentionnant son nom plus son numéro dans les commentaires.